asalaamaaleykum mbiri góor gi tudd Pape Diop te jàpp ko Amérique ci laa bëgg a wax te fan yii yëpp ma cee bëgg a wax di xalaat nu ma ciy waxee ndax lu ñu war a jàngee la te du moom rek la lii di dal waaye góor gii Diop la sant ma sant Diop te man suma njóobeen gii Sénégal la jógee suma bàyyi fa jàll féeri ñëw Gàmbi kon nag ku dem sax mbokk lañ wala jos njóobeen yi yëpp benn lañ wala jos ñun ñëpp benn lañ mu daw yaram ma gis ko ci xibaar yi gis nit ñi di ci wax fa daanu ci kaw jigéen Amérique ñu ne loolu lañ ko jàppee ne fa daanu ci kaw jigéen te xam na beneen góor guy def vidéo ci internet bi fii it ku nit ñi xam kuñ jàpp bu baax léegi yàgg na ëpp na 2 weer moom it ñu ne fa dóor jigéen moom lañ ko jàppee gis ngeen bitim réew gii neex na neexut ci góori Afrique loolu mooy dëgg gi xam nga lu tax góori Afrique yu bari xamuñ bitim réew ni muy doxee te fa ñuy fàtte ne ñu ngi bitim réew buñ toogee ba yaatu fañ koy fàtte loolu mooy dëgg gi bitim réew neex na neexut ci jigéen sax ndax jigéen boo oytuwul bitim réew fa lay yàqal sa àdduna yu bon yi te bëri ak freedom bi góor it noonu waaye booy yar doom fii jigéen a góor boo fi yar doom jigéen a góor a si am fay métti te naqadi ci ngay xam bitim réew ni métti te naqadi ak yeneen rek ñun ñi fi dëkk xam nañ ko jarut a wax yépp waaye gi nga sëy fii wala xam ak nit sa digganteeg nit fii nga ngeen nekk ci relation si bu ngeen sëyu sax nga koy oytu muy góor wala jigéen xam ki ngay dugalanteet te oytu loolu mooy dëgg gi dugalanteeg nit koo xam ne waroo dugalanteeg moom ngir xaalis wala condition wala këyit wala yeneen ak yeneen wala ngaa yàkkamti wala ngaa gëj a tëdd ak nit wala ngaa wéet fa lay indil problème yu bari muy góor wala jigéen dafa ànd ak feebar ànd ak ñu rey la wala nga am ci problème muy góor wala jigéen loolu mooy dëgg gi dëgg la nit ñi fa ñuy tuumaal nit ñi fenal leen ni kii fa daanu suma kaw te daanuwul ci kawam waaye ngeen di oytu de ma leen di waxal nag yi nga xam ne moom la tubaab yi di xooxee daanu ci kaw nit te du ngeen koy xooxee daanu ci kaw nit daanu ci kaw nit bokk na ci bu fekkee borom fa naan muy góor wala jigéen naan xamul lu muy def surtout jigéen wala dorogu wala tuxtaay wala naan wala jël dara loo xam ne boo ko defee ngay xaw a màndi xaw a doo xam liy xew su fekkee lim ci jël bëriwul sax bu ko neexee mu ne li ma jëloon nii moo tax ngeen jël advantage tëdd ak man su fekkee ne moo tay na lim doon def sax loolu dafa ne jëloon na ko bala moo tëdd ak yow te mu ngi ci système am bi fa ñuy wax ne nga koo nax nga xam ne xamul li muy def kon nag bu ngeen di seqoog jigéen meg soo leen ne jigéen ji mu ngi wér xam na li muy def jëlu dara tuxu taay naanu sàngara jëlu dorog defu dara te loolu neexut a xam ndax ñu bari fa ñuy yuus dara ba pare di wax ak yow doo xam ndax yuus nañ dara xamal ñi ngay dugalanteel ak lu ñuy def ba pare sooy tëdd ak jigéen su la jigéen ji waxee ne déedéet wala nekkuma si mur bi wala no stop ngaa war a stop soo continuer yaa ngi tëdd ci kawam yaa ngi daanu ci kawam su fekkee ngeen a commencé ba pare si jàmm sax ngeen nekk ci biir mu ne la stop yaa ngi may gaañ baxal yaa ngi may gaañ te baxoo bu ko neexee mu kóolal la police ñu tëj la mbala su fekkee ngaa bëgg a commencé mu ne la nekkuma si muut bi baxal tey maa sonn wala bëggumaa def lii nga forcé continuer di ko neexal di forcé wala jos forcé comme Afrique ñi yeneen góor ñi def jigéen xam nga Afrique ngeen a yàgg def jigéen lu bari di ci mucc loolu mooy dëgg gi du ngeen di xam dara ku leen wax dëgg jigéen ñu bari nit ñi fañ leen di def yeneen yi Afrique ngeen ne pat di sutura loolu mooy dëgg gi jigéen ngay tëdd ak moom mu ne la bëgguma nga continuer jigéen ngay nekk ci mu naan la yaa ngi may gaañ bàyyi ma yaa ngi may gaañ nga continuer di wax ne loolu jigéen ji loolu moo koy neex loolu bànneex la ci moom te fekk yaa ngi koy gaañ nga continuer te loolu fii loolu mooy nga violé nit ki loolu mën na la see tëj su la jigéen ne yaa ngi may gaañ de ngaa war a bàyyi su la jigéen ne bàyyi rek ngaa war a bàyyi lu mu neex loolu laa bëgg ngeen xam ko ndax jigéen ñi dinañuy tuumaa nit ñi waaw fii fa xam jigéen ñi gudee jigéen yoo xam ne fa ñuy nekk xamuñ fukki at ak juróom-ñett Angleterre fii wala xamuñ fukki at ak juróom-benn
wala fukki at ak juróom-ñett xàgguñ ko ba pare ñuy fenn la xam nañ fukki at ak juróom-ñett parce que ñu ngi xam yaram wala ñu ngi nuroog loolu te miin nañ góor te xamee nañ jikko ju bon nga dugalanteeg ñoom soo dugalanteeg ñoom xamanteeg ñoom ci internet bi wala foo mënti xamanteeg ñoom suñ demee ba nga tëdd ak ñoom ba pare ñu ne la nag man xaw ma fukki at ak juróom-benn wala fukki at ak juróom-ñaar xaw ma ko wala fukki at ak juróom xaw ma ko yow laa doon nax jox ma nangam wala ma call police ñu tëj la topp la di la blackmail te su ko neexee wax may fukki at ak juróom-ñett sax fay continuer di la blackmail ndax moom fekk mu ngi dund rek su waxee police yi ne kii ba mu doon tëdd ak man xàgguma xat yii dee nga su fekkee mu xam ñaar fukki at ci gannaaw sax ndax yéen a ngi dégg li ma leen di wax kuy wax dëgg nag du ngeen ko tàppate du ngeen ko déglu du ngeen ko faale surtout man Ami Olof ni ma leen di wax saa wu ma waxee nga ne ngeen ne ma leen di xas man ma leen di wax dëgg rek askan bi moo du wax dëgg moo tax ngeen di waxee dëgg xaste waaye gis ngeen saagakati ndey ya xastekat yi ak defkati vidéo yu bon yi ngeen di leen tàppateel di leen promote oytu leen ñi ngeen di tëddoot te oytu leen dugg ci mbiri góor ak jigéen ak yu bon yi ànd ak xaalis wala yu bon yi ànd ak bànneexi bakkan ak maa wéet wala maa ngi Europe lu ma neex def te ngeen ba naqadi deret mer jamante wala mer gaañante ba soxotante mi ngeen di def yéenu neen ngeen ànd jàppoo di doxal dëgg di protect each other ba xañaanante meeg mbon gi ndax fii tubaab yu bari bëgguñ ñu fi kon nag nañ wax dëgg Afrique doxal Afrique dëgg pour Afrique développe ñu mën a ñibbi mbala suñ doom yi buñ nekk di deexakat dugg ci fii ba pare gannaaw boo deexee wala nga rëcc dugg fii ba pare nag boo ñëwee fii di sonn tubaab yi bari fa ñuy dugalanteeg yow ba pare fenn ne la ngaa tëdd ak man te fekk wala yeneen nit ñi rek bu du tubaab sax ne ngaa tëdd ak man forcé ma te defuñ ko te defoo ko pour tëj la loolu xam na waaye it xam na yenn góor yoo xam ne fa ñuy tëdd ak kuñ war a tëdd loolu fa yàgg xam ci àddina si tout tubaab yi sax fa xam ci ñoom loolu mooy dëgg gi oytu leen it dóor jigéen dóor gune dóor jigéen oytu leen ko muy góor wala jigéen oytu leen dóore fii Europe la dóor gune yu jéggi dayo yi ngeen di def Afrique yéen ñu bëri du ngeen ko mën a def fii dóor jigéen dóor gune du ngeen ko mën a def fii bu la gune nga boolee fañ lay tëj nangu ko mbala nga dóor ko gune nga màgg xam dépression xam na ne li nga ko def moo tudd child abuse waroo ko koo def ñun nit ñu yaree Afrique ñun ñu bëri loolu du yar doom dóor yu bon dund yu métti làmbatu la sax boog te kenn du wax mbala ñu mayee la nga doggu ne borom di la abuse ñu ne pat nañ xam loolu ndax àddina si yëpp xam nañ ko mën nañ koo nëbb kon nag nañ ko xeex mu wàññeeku te ñu wax dëgg gi jikko joo miin depuis Afrique doo ko mën a ba boo ñëwee Europe boo demee ba yaatu rek nga koy def Europe nag fay yar nit muy góor wala jigéen Europe boo fi nexee boo yarutoon Afrique sax ngay yaru fii mbala nga xal ko wala nga tëddi kaso ñetti yooyu benn dana xam muy góor wala jigéen soo miinee lu la neex def Afrique mbala nga dund métit Afrique ñëw fii nag ne ngay revenge sa métit bi jël ko def ko ci kaw nit ñi lu la neex def wala lu la neex def sa bopp danga xam problème de muy góor wala jigéen nañ leen oytu waaye ba tey nañ xam xol bu baax di lebal nit ñi teraanga di dimbale nit ku ñu mën a dimbale ku ne suñu borom fayee ñàkk ngor sax ñu continuer di ko def te xam ne yàlla dana ñëw yàlla dana ñu ko fay waaye nañ oytu te nañ doxal dëgg kii nag dégg naa ñu ne fa xamee feebari xel dégg naa ko ñu di ko wax ci vidéo yi ñu ne mbokkam yi Afrique ñu ne fa xam feebari xel yàlla na ko gars yi dimbale mu génn ci lii ñaanal leen ko lii ñaaw na te daw yaram te ruslu waaye gi nga Angleterre gi sax police yi fa ñuy jàpp nit ñi fa ñuy def seen bopp comme gune ne ci internet bi di wax ak yow ba pare nag soo commencé di wax ak ñoom ñu wax la ne man fukki at ak ñett laa am wala fukki at ak ñeent fekk dem nañ ba commencé di waxi caay-caay nga ne waaw loolu is fine nangam ñu ne la waaw dal di wax ne la fa ñuy tasee borom nangam nga dem rek police yi ñëw taxaw fekk ne woon di wax ak gune yi police yi ngay waxat oytu leen Europe fii Europe du Afrique Afrique fa xam gune yu bëri yoo xam ne lu la neex def gune ya te kenn du wax man mii xeex loolu ñaata xat ngeen ne maa bon tamaa naqadi deret fii nag du ñuy caaxaane yu bëri oytu leen te muñ te protect seen bopp te def seen bopp nit su ko defee jigéen ñi ne fii mën a sëy ak yéen jigéen ñi xamul kayit fii bëri na ak jigéen ñi fi xam kayit it bëri na te góor ñi xamee kayit it bëri nañ te góor ñi xamul kayit it bëri nañ war nañoo mën a sëy suñuy sëy nañ sëy ci jekk ak teraanga ak respectante ak dëggu te bàyyi toroxalante bi te ngeen respect jigéen ñi surtout ñu xamul jëkkër su ko defee ñu mën a sëy ak yéen su ko defee ngeen ba xaste beeg jëw yeeg tuuti li nit ñi mën ne la ñeme sëy ak yéen su ko defee ñu mën a xam jàmm joxante ay kayit yal na yàlla dimbali kii ñaanal leen ko